mbokk Sénégal yëpp maa leen di nuyu mais waaw parce que man newoon naa leen boo leen yeewoo ku nekk na ko def mooy casserole yi démb sama live newoon naa leen ne accident yi mu ngi ñëwaat parce que accident yi parewul pour lan ma waxoon ko fu yomb laa ko teg fu yomb ñii toog si télé bi di leen jaay xam-xam naan asraar tuuru Sonko xaw ma mooy lan ak lan mooy gars yi da leen wax dëgg dafa baax bu leen ma woo bu deen yee am ngeen xam-xam bu leen ma woo fu yomb laa ko teg dem 333 millions 333 millions zéro yi sama yoon nekku si parce que man je ne calcule pas à travers des chiffres néants loo xam ne c'est néant dañ koy bind pour complément je ne calcule jamais à travers ces genres de chiffres. Premier accident bi joxoon naa leen chiffre yëpp te boobu Macky Sall si digg bi la jaar Tamba Sénégal centre la boo jógee Dakar jëm Tamba ci digg bi ngay jaar boo ñëwee Kaolack si digg bi ngay jaar te boobu Macky Sall moo fa demoon ba pare accident yi am démb Macky Sall il est passé au nord pour dem ziar Tall ba au nord la jaar te pourtant mu ngi war dem dans le sud à Sédhiou déglu leen ma bu baax yéen xale yi li mu leen di wax suivez très bien Macky Sall bële passé moom moo jaar dem Tambacounda ñibbisi jour lundi matin bi lundi fajar bi accident am si ñun l'islam si ñun suñu diine xaw ma la ñu ne lundi jour bu baax la mais lundi mooy suñu ban jour si jour yéen nit bu dee vendredi mooy suñu repos samedi dimanche lundi chiffre 3 bi ñëw na ñaari accident yëpp lundi la am lundi mooy 3e jour lundi mooy 3e jour pour won leen ne l'islam kese moo chiffre yi l'islam sax si chiffre la ñëw fekk fi chiffre liggéey ci biir chiffre moo tax bu ñu ne franc-maçon yee liggéey ci biir chiffre dama naan peuple bi comprendre guñu démb ñëpp ñu jubile Sonko dajale na 333 millions dama sama fit bi dafa ni rëf ma ne allahu akbar Macky Sall day ñàkk chiffre yi Sonko dafa jiitu Macky pour lan le 6 manifesté wu ñu Sonko waxul ay bu ñu manifesté woon ana suñuy 14 morts Macky Sall demul wax ak xalif généraux yi Sonko dem toog ci xalif généraux yi naan ko bu dee sa loxo xaw ma lan maanaam xalif généraux yi dañu yëgal Ousmane Sonko ne yow yaa tax xale yi dee ndax yow yaa leen manifesté loolooy dëgg tegaat leen vidéo yi ngeen déglu bu baax waxi sëñ Muntaxa bi kon moo lay woon sëñ bi liñ koy rendre compte nekkul loolu dem leen dégluwaat marche boobu kañ la woon 2021 dañu rey 14 morts ñu teg ko ci ndodd Sonko non pourtant tey ñi dee ci accident yi ci ndodd yàlla lañ ko bëgg a teg yàlla du ko tegu fenn Sénégal dafa neex de Macky Sall rey 14 personnes Serigne Seck imam sépp teg ko ci Ousmane Sonko Macky Sall sacrifié waat Mansour Faye dem Inde ñun xam nañu lu mu andi xam nañu ni koy liggéey ak ñëpp dem Inde defaat ay sacrifice am Macky Sall rayaat sëriñ si bëgg na yàllaa ko def ba jël xaalis di ko yónnee te ma ne leen yàlla def ko assurance yi nañ leen fay yéen bu si seen yoon nekk ndax seen yoon nekk ko ci à moins que ñoom ñu yëg li Macky Sall di def du ma ne benn sëriñ yëg na ko nay leer lu ma leer laay wax du ma tuumal gor guerre des chiffres heureusement balaa ma vidéo laa gis Macky Sall insisté waat tuité ne 19 morts moo am ma ne alhamdulilahi président ndax changé woo ko parce que depuis keroog ay 39 morts am changé gul de trois fois 39 Sonko ni 333 millions
képp Macky Sall jeunesse bi moo tax temps yi bu mu leen doon wax bu leen manifester am booy yu may woo su suuf naan ma da ngay ruux ak da nga ragal ak booy ragaluma karaw su weexee rek war na am lu nekk ci bopp karaw bu weexagul nag mën nga toog fii doo gis dara karaw bu weexee te sa bopp dara nekku ci c'est parce que doomu aadama waaw suñu 14 morts ya ci ndodd Sonko lañ ko tegoon kenn tegu ko woon si ndodd yàlla kenn wàccewul woon ay kaamil kenn ñaan luwul woon moo tax man samay kul xoolaa dóor pour les morts pas pour li gars yi wax pas pour seen deuil national nay leer ndaxte morts yi Macky Sall xam na Mansour Faye xam na Marème Faye Sall xam na Farba Ngom xam na Macky Sall suñu vieux père bi France fii nee na nga bàyyi ko mu ñibbisi mënul dëkk ci hôtel yi depuis 6 ans tey ma defaraat leen Macky Sall pour lan ngeen gis sëriñu naa féq yëpp soi-disant am naa féq yi toog ci télé bi di ngeen ci dégg ñu bëri changé ci ñoom discours ñox ñu bëri ñu ngi may woo ñu ngi déggante su suuf ñu bëri ñoom ñëpp dinañ changé waat discours tooguñu fii ci télé bi ne leen concert casserole yee tax jékki-jékki na leen non Ousmane Sonko ay calculam tuuram nekk chiffre yi mu nekk chiffre bi mooy woo xaw ma dañuy fen ku leen ko wax dafay fen 333 millions chiffre 9 le gars yi nekk di xëccoo suñu politiciens yi si lañ nekk di xëccoo te xëccoo bi comme dañuy wàccoon manifester Macky Sall profité rey population bi dem teg ko ci ndodd Sonko 14 morts yi xam nga rapport gendarmerie wane na ne Marème Faye Sall mooy bopp bi Dior Diagne Tamaro Seydi après la ñëw après naa leen andil Tamaro Seydi dossier bu bees tàkk ci Adji Sarr ci Tamaro Seydi mais ça ne m'intéresse pas aujourd'hui 14 morts yi laa leen wax man kilifa yi bëri woon nañ ma ne mu Sonko la mais pour lan morts yi nekkul Macky Sall ba le passé Macky Sall ne leen 39 morts tey mu ne 19 morts 39 plus 18 égale 39 plus 19 égale combien 58 morts même pas 15 jours même pas une semaine du mois 58 morts par accident de la circulation 58 morts yooyu foo xamee ne Macky Sall dafa perte lan moo tax mu rey gars yi 2022 bëriwul ñu mu rey 2021 moo amoon morts yu bëri 14 morts yi ak 2023 Sénégal vous ne vous posez jamais ce genre de questions 2021 2023 pourquoi fin yi impair tey laay waxati tey ci asri la ñuy dem ci baatin ndax Macky Sall li mu leen bëgg a jaay ne am na ñoo xam ne ñu ngi toog ci télé bi di fen rek te ñoom seen aqulaay tàllaay xam ne dañuy fen dañ ne tuuru Sonko fi ñu ko liggéeyee 10 balu teng si la foo ko dóor si miir day dellu si waat wax leen dëgg bi moo gën ngeen naan Sonko mooy andi deret bi déedéet wax leen dëgg bi gaa yi koy dóor muy dellu 39 morts lundi passé lundi bi 19 morts ça fait 58 morts plus 14 morts 2021 waxuma leen 2022 de ne calculons pas 2022 maa ngi 2021 2023 ça te fait 72 morts ci ndodd Macky Sall morts lu muy signifier ci chiffre franc-maçonnique ci chiffre islam ci calcul asr ak lépp 9 c'est 0 7 plus 2 égale à 9 mooy 72 morts Macky Sall yi 9 c'est 0 moo tax coow du jip wax du am ces morts politiques là n'auront pas de suite maa leen wax lii ana Ablaye Wade ñi mu reyoon ana suite bi commissaire Arouna Sy nekkul di décider suñu élection yi te nombre de morts yi dafa am litre de sang yu mu war a générer pour Macky Sall jàllaat 3e mandat mais mënu gu fa yegg
yéen patriotes yi bii pas boo leen cotisé woon ba yegg 1 milliard foofu la état bi di kontaanee mais bu ngeen ne 333 millions seen sëriñ yu bëri dañoo xam Sonko da ko jiitu ci chiffres yi malgré que Macky ngi rey mu ngi sacrifier si suuf Sonko da ko jiitu ci chiffres yi ñu ngi 72 moragum ñu dem chiffre 2022 yi gars yi tey damay détaillé yëpp mais détail par détail la ñu dem chiffre 2022 2022 sacrifié yi nga xam ne état moo leen sacrifié ñëpp xàmmee leen Imam Ndawla Mankabou Didier Badji Fulbert Sambou Idrissa Goudiaby ak Lamine te mu nekkoon Bignona ça te fait 6 morts avec les 17 bébés calcinés six morts 2022 xam nga ñoom seen année yi bu nekkee pair chiffre 6 bi dafa rëy ci ñoom ba nga xam ne moo doon 2022 gis nga chiffre 6 bi dafa rëy ci ñoom ba nga xam ne boobu deretu bébé bi 333 litres de sang yi jàllale pouvoir ki doon njëkkanteeg Sonko far Sonko yegg fa démb moo tax boroom xam-xam yi bu ñu toogatee ci télé bi dinañ fenaat ne Sonko gauche Sonko droite mais dañuy fen am na ñu monsieur woo su suuf reconnaître ne sincèrement ñoom sax waxuñu dëgg xam nañ ne ñoom waxuñu dëgg te ñu ngi seen télé yi di toog man nekkantew ma ci weerante amuma jot boobu accident yi yéen jaaxal 2022 laay toog ba tey pour ñu calculer bu baax xam ngeen 2022 ñu ñëwaat ci chiffres yi de 6 personnes yi moom da leen rey te ñoom ñu ci bëri seen yére wala seen deret am na fuñ ko yóbbu jàmbaaru xare deretu jàmbaaru xare mbër yi xam nañ lu may wax sa jàmbaar dëgg dee ñu suul ko léegi mbër yi dem gaaw sulli ko même bu ñuy dagg ci der bi wala laal ci deretam yóbbu ko pour mën a am ku ñu dóor nga xam ne jàmbaara la dóor lu koy deretu xare si sacrifice la bébé yi deretu renaissance la bébé yi deret bu bees tàkk la te lépp dañ koy employer rek pour le pouvoir démb wax naa ba wax leen ne ñoom ñaata jigéen ñoo fi avorté ak fu ñu jaayee fétiche yi ñu def ko 17 2022 nañ ko compter 2022 lu muy tekki ba pare 6 lay tekki 2022 6 lay tekki Macky Sall looloo ko ñàkkaloo ay élection am 2022 laalu chiffre bi soo leen ma weddee 6 personnes yi mu rey ak 17 personnes yi mu rey 6 plus 17 égale combien égale à 23 23 c'est 2 plus 3 égale à 5 nga dem ci 2022 asram boo ko jëlee 6 la lay jox mu jox la 11 muy 2 Macky Sall dafa ñàkk 2 élections yëpp te moom diggante maag boromam Macky Sall xam na lu may wax dafa ñàkk 2 élections yëpp élections yi benn bi mois de janvier la muy 6e mois chiffre 6 baa ngi ñëwaat le 24 janvier la ko organisé gars yi est-ce que yaa ngeen may suivre le 24 janvier la organisé chiffres yi muy 4 plus 2 6 bi ñëw mu fogoon ne da koy gagné Sonko dóor ko mais xam nga lan moo tax dóoru Sonko bi peuple bi sañu ñu wax chiffre Macky ba boobu da ko jekku baatin muy 6 ba 24 janvier ba la jekku baatin juillet bi Macky naka la leen jekkoo 31 juillet la ko organisé waaw kañ bii pas maa toogal def ay calcul Macky lu mu ñàkkee élection yi laa leen di wax tey 31 juillet la ko organisé 3 plus 1 égale à combien 4 non égale à 4 3 plus 1 4 31 juillet ba léegi ngay jël 31 juillet bi ngay jël juillet
si mois normal juillet mooy 11e mois parce que août mooy 12e mois août mooy mois de vacances l'année s'ouvre au mois de septembre dem leen fu leen neex fii ci français yi ak fépp at bi le 1er septembre lay ubbi pour lan nguur geeg baykat yeeg loolu yàlla moo ko defaral nature loolu c'est la nature alxuraan nag yéefee rek ñëpp ci la ñuy sukkandiku année du janvier année c'est le 1er septembre l'ouverture de l'an si la ñuy relancer économie bi ñëpp ubbendoo jàng septembre mooy année kooku ci saay rek si baatin dem leen fu leen neex parce que mois d'août 12e mois bi yàlla day noppal ba day noppal suuf da ngay gis ne foofu baykat yi def nañ lu ñuy def yëpp ku nekk day dem toog xaar pour mu ñor foog ñu waxante loolu le 31 juillet plus 11e mois bi mooy mois de juillet lu gën a rey Macky Sall pour mu dellu si chiffre 6 bi pour bu ne maa gagné kenn du wax dafa def ay calcul stratégique mois de juillet ñun fu ñu ko fageel ñu ngi naan juillet 7e la non juillet du 7e 11e la mu jël le 31 juillet 31 plus 11 égale à combien 42 4 plus 2 6 bi ñëwaat bu ne maa gagné même bu sàccoon 15 députés réew mi du tàkk sagar du xeeñ mu ngi nii tëj député yi kenn du wax ci ay chiffres lañ leen yeew moment bi moo joxaat leen beneen révélation sëriñ su bëri dee nañ ñu laal tuuru Ousmane Sonko man tey dañ ma ci wax ñenn dama tiit ñoo xam tuuru Sonko lañ laal dee ñii seen jabar dee xam nga accident bi lan moo lay wan ne sacrifice la bu ñu marché woon le 6 nombre de morts bi ñu soxla ci manifestation bi lañ koy jëlee ndax ñoom du ñu nangu manifestation bi wàcc chaque jour dañuy gën a dajji pour affaire bi gën yéeg parce que ñoom dañu am nombre bu ñu soxla pour imposer pouvoir u Macky parce que bu ñu manifesté woon bu nombre de morts yi gën a yokku xalif généraux yëpp gën a naan Ousmane Sonko defal nànk Sonko kuy jël nguur du jël ci deret patati patata ñu jël Sonko dóor ko ci kaso bi commission internationale ak ñëpp wax Ousmane Sonko mu ngi bëgg a jël réew mi ci deret bi gars yi ça a été bien planifié ba organe de presse yeeg yëpp bien planifié bu ñu waree taal réew mi Sonko jéggi leen dem wax ak France 24 jéggi waat leen dem mu def communication bu jaaxal ñëpp 333 millions ñëpp na waay fekk 3 égale à 9 chiffre boobu ci alxuraan day liggéey ba ron ci franc-maçon yi dañ ci liggéey ba ron yéen ñi ngeen di wax yéeféer comme dugal nañ diine seen bopp ba ngeen foog ne ku dem ci nature bi di jàpp ci garab yeeg yéeféer la ñi ngeen foog yéeféer dañuy liggéey ci 9 ba ron rien que ren Macky mu ngi 72 morts yi mu ñëwaat décortiquer ko mu gën neex si yéen 2021 xam nga 72 0 la kaay mu andiwaat leen ba 3 entre 2021 2023 nu Macky Sall la ñëwee woon chiffre 3 ba foog ne day gagné ba Ousmane Sonko andi démb 333 millions ay chiffres la ñuy wax 14 morts en 2021 14 c'est 4 plus 1 égale à 5 2021 c'est 2 plus 2 4 plus 1 égale à 5 donc égale à 10 2021 chiffre 10 la ñuy wut bu ñuy wut ci sacrifice 10 mooy 1 moo tax kilifa yëpp jiñ ko Sonko ndax moom la ñëpp fal moom la ñëpp doon wax Sonko moo fi falu par force 2021 ñun ñëpp lu ñu doon xeexee ku jàpp Sonko lii loolu la Macky Sall muuroo dem ci xalif généraux yi ne leen calculer leen ku calculer si as da ngay gis chiffre 1 boo gisee chiffre 1 da ngay gis Sonko lu réew mi jox bopp bu ko réew mi joxee bopp bu ne leen dee leen dañuy dee dund leen dañuy dund moo tax ñu jël parole boobu combat mortel exploité ko combat mortel bi man fii gis naa ko ci ay cellules yu bëri dañ ko exploité fépp moo tax bu ñu marché woon le 6 bi ci ngeen di comprendre pour la ñu ñëpp ne bu leen marché ba ñëpp foogoon dañu ragaluñu duñu ay ragal maa ngi 10 mooy 1 ci 2021 2023 pour wan leen ne ñoom ci chiffre impair la ñuy liggéey 2023 ñaata moo war a amagum wax leen gaaw
39 morts. Beneen bi ñu ne la léegi nañ dem ci calcul pour gën a simple 2023 égale à 2 plus 2 égale 4 2 plus 2 égale 4 égale à 4 4 plus 3 égale à 7 xam nga jox naa leen chiffre 7 carrément léegi 7 plus 4 laa leen di jox 7 plus 4 égale 11 11 plus 1 ou 2021 égale à 3 11 mooy 2 1 plus 1 plus 1 da ngay gis 1111 non da ngay gis 111 crime yi laa leen di wax de xam nga fu ma ko teg accident yi comment mu am 3e jour de la semaine accident yëpp 3e jour de la semaine la am benn bi 3 heures du matin la am beneen bi 6 heures du matin la am chiffres yi rek laa leen di jox 3 6 9 bu ko dépassé Sonko moo ko romb moo tax actuellement ñi koy xeexal maîtriser ñiy wax ci xam-xam bu ñu seetee dañuy gis ni Sonko loo ko dóor day dem ñëw moo tax ñuy toog ci télé bi di leen muuroo naan leen non Sonko la ay affaire am bëgg a deret gars yi wax leen jeunesse bi dëgg s'il vous plaît ngir li lay war a suuli wax leen jeunesse bi dëgg ne leen Macky Sall kii ay parents am dañ ko préparé wàññi liñ koy def li lay war a suuli ngir jëmmi Serigne Touba ñun tey loolu la ñu war a ñaan tey ñoom li ñuy bax di ko jëmale ci waa ji affaire bi saay day ñëw ba laal ko mais day baxaat dellu si ñoom xam nga ñu bëri ñu ngi naan Sonko dafa mystique da koy mystiqueal da ko kii déedéet encore une fois du question loolu mystigul du question mystique affaire bi du question mystique affaire yàlla la du mystique affaire yàlla la du mystique parce que moo di nii du ma leen nëbb de am na ñoo xam seen calcul gis nga am na ñoo xam bu ñu calculer nii bu ñu calculer seen calcul yam nii ñu xool ko ci bët dañ la naan i Sonko moo sacrifié gars yi parce que xam nga lan 333 millions bi mais xam nga 3 millions bi lan moo tax mënul sacrifier chiffre néant yi neutre yi zéro yaa ëpp zéro yi ñoo ëpp trois donc ñoo fay ay chiffres calculables ay chiffres réels ay chiffres existants zéro bi c'est des chiffres neutres zéro yi bëri yooyu ci 333 millions yéen ñi naan asrar Sonko la ay rabam bëgg seytaane ak yooyu déedéet boo leen di calculer prenez en compte les zéros là di ngeen xam ndax Sonko boo ko dóoree buy dugg du duggee ci 3 bi parce que bu duggee ci 3 bi da koy laal moom da koy atteindre gars yi ci 0 bi lañ koy dóoree muy dugg ci moo ne moom Sonko du xërëm moo koy jàpp du fétiche boobu ngeen di def moo koy jàpp non mu ngi leen koy delloo parce que tey bu marchoon ngeen teg moor yi ci ndoddam ba pare jiñ ko moor yi tëj ko ci kaso bi à vie ba militaire yi sax buñ jëlee duñ ko nangoo bàyyi parce que dañ ko naan yow yaa manifesté loo booy est-ce que vous me suivez actuellement lan moo xew ni ku ci am baatin dëgg boo tëddee li ci xar boo jégee 72 morts yi dem ci 333 millions bi wàcc da ngay dal ci tuuru Sonko boo dugalee zéro bi tuuru Macky Sall day ñëw ak Mansour Faye déggu leen ma de bu ñu liggéeyee ci chiffre 9 yi kese 72 morts Macky yi laa leen wax 72 morts yi moom ci 7 ak 2 la ko amee bu dee alxuraan mën na la tombel 6 bu dee lu baax ci l'islam foofu lay tombel ci chiffre ak yeneen calcul yi bu tombee 3 wala 6 wala 9 kooku mën nga ci def lu leer lu weex tàll seede yàlla am na ko issooli ci biir kër gi kooku mën nga ci def lu weex tàll est-ce yaa ngi ni chiffre mais bu tombee bëriwoo 0 xool leen chiffre Macky yi 10 bi rek a ci 0 moo tax sànq mu insiste ci 10 bi mooy 14 morts yu njëkk yi 14 morts yooyu 0 boobu moo taxoon mu collé ko motif Sonko parce que moom la dëkk bi wanoon bopp moom la askan bi joxoon bopp moom la ñëpp bëggoon libéré kaso chiffre 1 moo fa nekk 14 égale à 5 2021 égale à 5 ça fait 10
moo taxoon 2021 problème bi fa la nekk xalif yi ak ñëpp jël seen bopp def ne Sonko la parce que ñoom bu ñu xoolee calculer si asri yi loolu la lay jox. pourtant kasaloor bi boo ko xasee tëgg kan ñi faral Sonko la ñu bëggoon rey noo léegi ñi faral Sonko ñooy aar seen bopp ak kasarool bi xam nga maa ñan ñooy dee neutre en cas de sacrifice 90% ñiy perte c'est des éléments neutres ndaajal ñiy bind ci xam-xam alxuraan bu ñuy bind waaw yi pour sacrifier waaw yi xam nga dañuy dëpp waaw yi mais élément neutre yi dañuy defar seen waaw yi dañuy taxaw vertical la ñuy taxawee waaw yi pourtant kii la ñuy bindee alxuraan xam nga ñuy jàppalaa leen wax alxuraan waaw yi ñuy jàppee dëggantaan gis nga signes yi nekk ci alxuraan yëpp moo nekk ci signe franc-maçonnique chiffres yi nekk ci alxuraan yi moo nekk ci chiffres yi te pourtant alxuraan moo fekk loolu moo tax chiffres yi mooy adduna du ay pararari ay chiffres la boo xamul chiffre rek da ngay nelaw ci àdduna waaw yi la gars yi di tëdd xam nga waaw horizontal lañ koy bindee mais buñ koy dëpp waaw bi day def vertical buñ dëppee ci digg bi dëppaat beneen vertical bi sëriñu Sénégal fu ñu tàmmee nelaw chaque jour fu ñu tàmmee nelaw problème mu chiffre la ñu am parce que xamoo nit ki biddéewam ba pare topp si 17 bébé Tivaouane 2022 mooy année bu gënoon riche Macky Sall bi riche sàcc yi ci lañ ko def kenn waxul ñaata nit la tëj 2022 kenn waxul rey fi ay nit kenn waxul lan moo tax 6 ba 2022 2 plus 2 plus 2 plus 2 3 fois 2 6 kenn waxul 2022 ayo kan moo wax 2022 manifesté wuñu fi pacifique mu xaar ba manifestation bi jeex mu dem Casamance rey fa ay nit kan moo génnaat manifesté wax ci sacrifice ça a été l'année la plus riche de Macky Sall ñi Sonko ñi koy ñaanal ñi ko wër teel nañu ñun ñëpp aji fi 2023 jëm man pirip laa la ne du ma souhaité kenn bonne et heureuse année nay leer de wax naa ko calcul du ma souhaité kenn mais xam nañu fi dëkk bi jëm deret day bëri te ñun deret bi à partir de le 6 borom baatin yëpp Sonko day taal dëkk bi tëgg na casserole dëkk bi ne selaw ñoom ñëpp fen géej nag boo ci dugg dem ci douche foo dugg pour bi da lay topp moo dal nii Macky Sall loolu la ko Sonko def nii moo tax borom xam-xam yëpp mere Sonko xalif généraux yeeg ñëpp a mere Sonko fu mu toll nii ndax xam ngeen lan pot yi ko Macky takkaloon 2021 moom la ko takkal ren Macky fu mu dox pot yaa ngi yuuxu kaleñ wax xel du kawe moo koy dégg pot yi Macky takkaloon Sonko 2021 pot yooyee la Sonko jël takkal ko Macky ren borom baati ni wax leen dëgg tey suba am na ku ci reconnaître ba ne ma travail neexul ba neexul wax nga dëgg ñun ñëpp boo calculer Sonko ngay gis mais ñun mënuñu comprendre sa waa ji ñii naan ma jinne laak lu ne lañ ma wax si moom ay ñitu lii laak ñitu lee laak lu ne lañ ma wax mais bi ñu demee ci astre bi fi tuuram nekk Ousmane Sonko chiffre am boo ko calculer da ngay fekk un fer noir genre fer acier le noir fer diamant mu ngi ko bind naa fer bi dinaa leen ci ñëwal composant tuuru Sonko fer bi diisaay bi ak nooy def pour briser ko diisaay bi composant bi moom la gars yi mënagul jàpp Sonko waru fi manifester dem Daaru Musi dem seeti gars yi mais aywa Macky na ko misigal Sonko ay alxuraan lañ gars yi di teg di ñaan moment bi Sénégal beneen bataille moo fa am politiciens yi moment yi dañuy xeex ñii ñu ngi ci bu weex tàll ñii ñu ngi ci bu ñuul kuk mais Mansour Faye mënul démissionner ndax xam na li mu def affaire yi da leen bett de je ne vous le cache pas de Macky Sall si boppam 40 morts yi da ko dépassé parce que si moom gars yi dañuy manifester le 6
le 7 le 8 le 9 le 10 mu taggal ko ci booy Sénégal la naroon tar Sénégal dogoon saf-saf Sénégal dogoon saf le 6 bu ñu manifesté woon bii heure mort yaa ngi daanu ba tey jëmmi sëñ Bamba kon bii heure suñuy 58 mort tey lay mat bu ñu manifesté woon le 6 tey la ñaata 16 tey la suñuy 58 mort di mat saa yi da ngay wax gars yi naan la da nga ragal ak ragaloo fekk yow yaa ngi feneen gars yi moom ay Sonko xool la xeex bi feneen la nekk topp nii di wax de ay procès ñun parce que ñun foog ñu mettre leen à jour mais ñi nga xam ne ñu ngi xeex te kenn mënu leen gis moment bi ñoo yore dossier bi mais yaay maa xam Diallo du mag tey ma defaat beneen révélation ci juge Samba Sall xam ngeen ni juge Samba Sall yëgal na Sonko bi ne yow man téyewuma la dossier Sarr du ma la inculper pour dossier Adji Sarr ndax dara amul ci dossier bi trouble à l'ordre public boobu mu defam mbaa xam ngeen ne bi Samba Sall nelawee li ñu ñëwaat ne dañ ko inculper pour Adji Sarr mais le juge Samba Sall n'a pas inculpé Sonko pour dossier bi da ko ne bul ci wax juge Samba Sall wax yu franc la wax ak Sonko biir bureau jour boobu mu demee mu koy libéré moom si boppam daa mujjee woon fan Sonko te xam ne état moo ko rey Samba Sall laaj leen waa magam Sokone lu dëkk jàngale naa Sokone 2 ans Macky Sall yëfu jàmm bu mu gën a def ci àdduna bu gën a métti waa Sokone mooy Samba Sall moom moo ko éliminé te bi élimination am yéexee laaj leen waa njabootu Samba Sall fin bi ndax moom il arrivait à respirer normalement ndax amul woon infection respiratoire am problème déglu leen dernier audio yi ni muy waxee sax da nga naan kii dafa asma wala dafa am lu ko dal fi ñu jaar Imam Ndaw moo fa jaar Imam Ndaw tëj ko noo moom fa la ko Macky jaar ndekki tëj ko pompe létale lañ ko wàccee juge Samba Sall xam nga moom wax na ko waa FMM ne leen état bi dinañ ma rey juge Samba Sall mosul wax Sonko daf may rey da leen ne état bi métti dinañ ma faagaagal famille Samba Sall xam nga lan moo leen métti lan moo tax Sonko juge bi wax ko Sonko n'a pas osé révéler ça en public loolu kese leen métti du leneen mais Samba Sall dès le départ nee na ko dossier bi kenn mënu la ci inculpé dossier bi y a rien on passe à autre chose moom kañ pour trouble à l'ordre public ak yooyu la ko mënoon daajee mais pas dossier bële Samba Sall nekkatu ci woon maa xam Diallo ay ñu koy jay mu naan day def non lieu cëm sama boy ay jàmbaar lañ wante kër ñoom Mollah Morgun xiifuñu espèce sécurité bi ñu yóbbu kër ñoom Mollah Morgun ba ñu échappé ba gars yi di bàkk woo ma su suuf naan ma boy yaay Mollah daa mel ne nan na affaire bi mu ngi hôpital ana Samba Sall allo oui sa yaay deena te du mag lan moo ko dal sécurité moytu leen de Sénégal ñu ñi di wax ni yéen suñuy mbokk ku leen andi sécurité boo leen xamul ne touchez pas Samba Sall dégg ma naan kii Samba Sall astafurlah juge bu bees bi maa xam Diallo kenn dootu ko dégg ci dossier bi maa xam Diallo laaj leen ko yaayam li yóbbu si liñ ma wax ñoom man du man maay wax xaw ma yaay Mollah ndax mu ngi hôpital xaw ma wóoruma ndax keroog lakk nañ seen kër mais dañ ma ne nekkul lakk bi avant boobu lañ fa jaar yóbbul ko xaw ma lan ay soow ay boisson séritie maire bi jël ko après le lendemain la maire bi dugg hôpital loolu lañ ma wax leneen li xaw ma ndax yaay Mollah mu ngi hôpital xaw ma nekkul hôpital je ne peux pas vérifier ça xaw ma ndax dafa naan si poison biñ ko joxoon xaw ma ndax naanu si j'ai pas vérifié ça parce que man mooy loolu mais juge ba de moom juge maa xam Diallo maa xam vérifier dee leen def autopsie balaa ngeen suul ma Sall mu ngi def liggéey bu tilim pour lan éliminer Sonko gars yi affaire bi gis nga 3e mandat lu leer laa leen wax yàgg Macky da koy teg su suuf parce que journaliste français yi li ñuy waajal maa leen di wax rek bés bu ñu convoqué Sonko pour auzu procès Oscar bii di ngeen gis ci presse internationale leneen
Sonko investisseur ak bailleur yi ñëw ci moom di discuter ak moom ñun yëg nañu lépp dañ ne tekk toog ñu koy jàppale su suuf ñu dëgër kañ ay vrai panafricaniste ñu ngi su suuf toog borom baati ni moom macha allah yéen patriotes yi ku si bëgg a dund ba 2024 takku fas buy daw naan kalang xam nga lan moo tax fas ñu koy takkal kalang mu naan kalang comme concert kasolor fas buy daw bu dajeeg jinne day tëb te bu tëbee yow mii dalay rey day màbb fas bu gisee jinne day màbb te buy kalang bu ko jinne gisee day daw casserole aki bool bu doon dafa xaraam kon suñu sëriñ si ñoom ñëpp seen jabar ñibbi nañ ndax Touba bool la ñuy tëgg ak Tiwaawan bool la ñuy tëgg bu ñuy yóbbu ceet tëkk ci kët am benn paa bu mënoon tëgg bool bu tëkk Touba bu doon tëggal ki ne la mbay bool xaw ma naka paa bool Touba bool la ñuy yóbboo seet xam nga lan moo tax ñu yóbboo seet bool wax leen pour bu ko fa ñuy fekk ak lii seet moo tax ñu koy tëggal bool boo gisee ñu yóbbu seet naan waaw di tëggal seet bi pour bu ko seytaane jiitu ci séem la parce que bruit boobu day dàq seytaane Casamance de xale boo fa takkul kalang gars yi defal la bagage njulli bu takkul kalang ñu defal ko bagage ku leen ne concert Castelor yaay rey nit ñi waxul ñu dëgg Macky Sall mooy def lu bon bu Sonko tëggee casserole mu ñëw mu nekk bal teng mu dellu ci moom point final affaire bi xam nga la moment bi tennis boo xam ne keneen ki tennisul Sonko dafa ne teg faalewul Macky mu koy dóor bal bi saa bu dóoree Sonko bal bi dellu si moom loolu la moo tax boroom xam-xam yëpp ku dóor yam fële rek amoo baatin doo gis bal bi buy dellu si da nga naan Sonko mooy andi deret bi concert yaay andi lii déedéet dal yokk zéro yi faal dee leen yokk zéro yi c'est des chiffres néant zéro yi ci la Rahman nekk ak Rahim dee leen zéro yi zéro mooy néant xam ngeen luy néant nga def sa lu bon ba foog ne da ngay dugg safara mbaa nga def sa lu baax ba foog ne da ngay dugg àjjana dee yàlla xool la xam ne da nga ñàkk jom mën la demal àjjana ak sa yu bon yu bëri jëm la jóge fi koo koy raxima alxuraan fa la bokkee ak suñu chiffres yi alxuraan da ko fa fekk bismillahi rahmaani rahim mooy ban fii naissance la adduna naissance la renaissance fee la ca rahim nga bismillahi rahmaani rahimi ak loo def si lu bon boo yeggee fële rahimi boobu am na fu la ko yàlla di teg rahimi chiffre 3 est-ce que yaa ngi ni dégg fi may ñëw chiffres des chiffres et des lettres comme da ngeen ne affaire chiffre franc-maçon la chiffre du yëfi franc-maçon chiffre àdduna ñëpp ci d'accord moo lay won ne diine yi dañ fi fekk aado yi bëri ñu jël ko àndax ñoom parce que mënoo ci dara da nga ko fekk si àdduna foog nga calculer pour nekk ci ay base légale raximi dong lañ yàlla mun yërëmee yàlla raximi dong mooy chiffre 3 ba pourtant da nga naan 3 ñu ne la alxu ko c'est pas vrai c'est archi faux alxuraan léppam ay chiffre la fu Sénégal faussé rek une histoire qu'on nous raconte depuis que bi ñu juddoo ñun musulman ñun ñëpp a nangu ne le Messie va revenir Imaamul Mahdi dina ñëwaat Jésus dina ñëwaat ñu bëgg ñu ne Rasulullah moo di premier di dernier non gars yi foog ngeen lire alxuraan lire lu texte yi di wax yàlla mooy un yàlla mooy mujj loolu nit mu ngi ci lenn Dieu mu ngi ci gis nga croix bi signe de la croix loolu lay tekki boo demee à droite Dieu moo ci nekk one boo génnee fële à gauche yàlla moo ci nekk ndax mooy nekk ci xol amul yonent bu am perfection wu ñëpp bëgg la amul ça n'existe pas yàlla rek am perfection wu ñëpp gëm ko ku bon ak ku baax
yàlla mooy un mooy dernier suñu borom mooy un mooy dernier suñu borom mooy un mooy dernier gars yi foog ngeen nekkaat ci rang yi vous la jeunesse boo leen di déglu vidéo bi jël seen bëgg ak fëy ku si am lu la jaaxal nga def comme ñuy toog si télé bi naan ñoom dañu am xam-xam ngeen def comme ñooñu jaar su suuf laaj ma chiffre yi ma décortiquer la ko jox la ko su ma amee temps mais ngir yàlla revenez à la raison. allahu akbar mooy julli doomu aadama mais garab njanaaw picc ngelaw kenn du jullee allahu akbar yaa salaam la ñuy jullee pour lan ñuy jullee yaa salaam asalaamaaleykum pour lan foo dem ci diine asalaamaaleykum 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 ba pare boo demee ci àll bi ñu ne la garab bi nee ko xaw ma xujja baay garab bi léegi la sant ak garab bi kunte la sant garab bi jóg mais revenez à la raison. julli njanaaw yeeg picc yee ngeen du dara lu dul yaa salaam parce que ñoom du ñu bàkkaar jàmm la ñu ñaan ngir mucc salaam salaam picc yi fajar salaam salaam yaa salaam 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 salaam. Sénégal ñu naan la picc yi bu ñu julliwul nga xam nga ni picc yi ku ci wàccoog boromam fraction de seconde yàlla faat la. xam nga ñun dañ ne boo julliwul fajar c'est des faux problèmes julli fajar ak julli timis ak yooyu nekk xam nga lan moo nekk ci biir alxuraan julli guddi ak julli juróomi waxtu ku ci nekk yaa ñu gën man Baay Faal laa de mais africain laa africain pire booy yéen ñi di julli yéen a ma gën yéen ñi di dem église yéen a ma gën parce que man dama garder sama africanité man Afrique bi ma soxla mooy Afrique boo xam ne pour lan suñuy maam yàlla andi fa yonent kon amoon na lu baax lu fa nekk ce n'était Afrique nekkul woon lépp bon yéen lañ koy def seen bopp def leen ay jullit xëy na ngeen di dem si jumaa yi bu leen neexee ñuy dem ci église yi bu leen neexee mais man samay maam pour lan yonent Muhammad wàcc fa pour lan Jésus wàcc fa pour lan Moïse wàcc fa non samay maam bonuñu woon sama maam nit ku ñuul mosul bon négatif maa bañ nit ku ñuul mosul bon négatif bu nit ku ñuul bonoon yonent yi wàcc fa ñun Sénégal kañ ñoo xamoon dëng moo tax sëriñ si wàcc fa ñun ñoo dëngoon ba tey suñu dëng boobu tey ci la ñuy dund nii te président bu nekk nag pour bañ a fen réew ni ngeen mel njiit bu mel noonu la leen suñu borom di jox bu réew ma mu nee sàcc njiit bu réew parce que population mooy nàmpal ween gis nga réew mi Sénégal mooy suñu ween ñun ñëpp 17 millions de Sénégalais ñaari ween lay compter da nga ciy génnee benn nit muy président ndax yàlla moo koy sàkk nit du ko sàkk bu dee weenu naaféq boobu moo nàmpal Macky Sall Macky day nekk naaféq par force de ndax population bee naaféq bu dee weenu sàcckat mooy weenu askan bi ñun sénégalais yëpp population bi 17 millions yi wala ñun ñuy voté woon ñoo nàmpal Macky Sall Macky day sàcc par force parce que population bi dañuy sàcc lii mooy Sénégal bu population bi hypocrite lâche xoola léegi nit ñi ni ñuy reyante seen biir ngeen bëgg Macky Sall du mel comme ñun déedéet loolu bible da ko wax Torah wax ko alxuraan wax ko population bu nekk nit bi nga mérité ngay am nit bu ñuru ak yow yàlla bu Sonko mel kon population sénégalaise kon man maay bokk ci ñi koy njëkk a xeex ndax suñu peuple mooy loolu Ablaye Wade laal na jikko yi ba noppi c'est mort attendez saa waay xas Macky neex na lool mais ñu nit sénégalais suñu biir ñun ñooy Macky Sall ndax ñoo koy nampal ñoo ko fal di ko jox xaalis na ko liggéeyal accident yi bu Macky Sall ñemee dem ba ay Inde di xon opposant ngeen di seetaan ñuy sàcc ay milliards ngeen di seetaan accident yi tout le monde est responsable parce que ñun ñëpp ci xërëm la ñuy dog làmb jàngi dañuy tegal xërëm laay fen daay rek ñëpp tàmb ko ñu def ko promotion bu ngand ñëpp ñeme xërëm Macky Sall day xërëm la population vit avec am na mbër yi sulli ay néew di sangook ñoom am na mbër yi dem di wekk ji ba ñu néew man fi am naa fi gàllaaj boo xam ne moo leeru néew la
ngeen bëgg Macky Sall du def comme ñun. Pourquoi il ne fera pas comme nous et la population est comme ça? bu wax dëgg jotee kenn du ma tere wax dëgg nee naa leen bil de yi cëmbi sëñ Bamba bu ci ay chiffre desee ma ne leen alxuraan nee na rek damay dëggal du mu fi nekk di far. Heureusement man aw ma sentiment du ma yeneen waxkat yi de. Macky Sall sacrifié na 333 morts la Macky war am. bu ñu manifester bu ko Macky Sall amee lu leer laa lay wax opinion internationale ñoo ko fiy teg Nations Unies ñëw day def comme boy bi day teg population bi. te su boobaa Sonko la ñuy tëj ndax day woote manifestation ne dootuma def lii moo tax Sonko manifester sul du question ragal complowul ak kenn bokkul ak benn tubaab mais xam fi réew mi toll moment yi bàyyi leen ñoom bataille de gladiateur lañ nekk ci kaw lañ nekk di xeex bi dafa baati ni bu mu ëpp moo tax chaque jour ma ne leen moytu leen ku ci amul bopp doo fekkee 2024 xeex baa ngi feneen ñoom nañu xeex ba noppi ñu ñëw voter suñuy politique. kuy mën di ñaan defal comme ñannaaw yeeg defal comme mala yi yaa salaam mais le reste lépp ci yàlla lañ koy bàyyi parce que ñun comme ñoom la ñu mel foog ñu nangu dëgg rek a neex yàlla soit on est musulman soit on est chrétien soit on est animiste man je suis animiste point parce que je suis africain point comme nee ngeen africain animiste la amul diine amul dara je suis africain man samay maam yeneen maam yi gënuñu leen négatif man moom loolu moom badinewuma ci benn maam gënul samay maam négatif benn maam mënul gëm samay maam man di dem di tagg ay maam yu ci àll bi imam diw lii la liggéey imam diw lii la liggéey bëgg man samay maam nga ne ma nii te samay maam doon alpulaar xam diine négatif benn maam gënul samay maam fii ku fi sa maam dul woon yonent sa maam gënul sama maam ku fi sa maam dul yonent laa lay wax sa maam gënul sama maam ku fi sant ay dara si boppam Ali mooy seen maam du Rasulullah yi fii ñun ñëpp ku ci am jabar sa sant nga koy jox sa santu doom kenn amu fi jabar say doom jël santu jabaram man du ma wax loolu ma xamul c'est une erreur historique Ali Aïdara yi naan la ay sëtu yeneen benn Aïdara nekku descendant de Mouhamed direct si géeñoo amul ci Fatima la doom ci ween kon Ali seen baay histoire man nay leer kenn du mu tóojloo ay carte c'est une erreur historique Cheikh Abdou Khadre kii c'est Cheikh Taye Doucouré mos na ko fi wax télé parce que doo leen toog ak mag ñi kawe yi moo tax Ali Aïdar kii Aïdar ñun Sénégal ñu ñëw jëloon ñu naan yonent bi c'est fini yonent dootul wàcc ba pare bu ñu toogee ne Imaamul Mahdi war na ñëwaat de Jésus war na ñëwaat mais ça veut dire quoi aywa dem leen vérifier ci biir alxuraan ndax waxuñu leen ne Jésus war na ñëwaat wala Mahdi war na ñëwaat allez vérifier dans le Coran aywa leen dem leen vérifier pourtant nee nañu Rasulullah moo di premier di dernier déedéet yàlla mooy premier yàlla mooy tëj mooy tëj te benn fan la ñu ubbil ñun ñii benn fan bi égal à 50 000 ans 50 000 ans bi jëlagum nañ ci ay 9 000 et quelques ans mu dese ñu 41 000 et quelques années non 40 000 et quelques années moo ñu dese actuellement kon adduna bonagul moment bi ci axiru zaman lañ nekk day commencé bon mais bonagul bon bi des na lu bëri parce que des na yonent yu ñëwaat Jésus day ñëwaat régler comptam doo ko dem kooku foog ñu nangu ko xaw max diw moo tax gis nga Laayeen yi bu ñuy wax Sénégal dañuy toog naan la non Laayeen yee dégg alxuraan nag ndax xam nañ ne ñoom ustaas yi suñu ustaas yi traduction bu ñuy def c'est archi faux Al-Mahdi doit revenir pour régler ce bas monde mu ngi ci Tawraat mu ngi ci Bible après Muhammad am na ñuy ñëw ak lu dajal ci boppam day ñëw dajal day ñëwaat te nit mënul bañ morom ba nañ leen demaat léegi ba ci biir affaire bi gën a xóot nit mënul bañ moromam nit Macky Sall mënul bañ Sonko mënul bañ Macky yéen patriotes yi mënu leen bañ waa APR mun ñu bañ patriotes yi yàlla may doole bu mu may seytaane mayu ko benn yonent amul benn yonent buy parvenir à dugg ci bopp doomu aadama yëpp ci xolu doomu aadama yëpp ça n'existe pas amul Dieu ne l'a donné à aucun de ses prophètes amul dajal la yàlla may ba may ko muy dugg ci yonent moom di dugg ci jinne di dugg dajal moomee mooy dugg ci Sonko dugg ci Macky Sall def leen ay noon
suñu rayante yi saagante bi du ñun de dajal la nit boo juddoo yow dem leen ci bébé yi da ngay dajale bébé xeet yëpp bébé yi di foo parce que amaguñu jikko moo tax su ma gisee sénégalais yi bëgg a bañante te yéen ñëpp di ay sénégalais c'est parce que vous ne comprenez pas la situation actuelle nit mënul bañ moromam nit yàq sa jabar chaque jour ngeen dëkk saa ngeen am problème ku fay dugg dajal sëriñ saa ngi nii ñu commencé wax lu ñu neex est-ce que bu njëkk dañ ko ñemee woon parce que on a compris on s'est éveillé yéen ngeen foog doomu aadama sañ na xool moromam doomu aadama nii moromam doomu aadama temps normal dara dugg ko mu ñëw rey ko faux c'est faux c'est faux militaire day dem di guerre di reyante te xoola ndeysaan ki ñuy rey bañuñu ko billahi Macky Sall dimension humaine am munul bañ Sonko dimension humaine am munul bañ Macky sacrifice yi Sonko di def nii non astafra sacrifice yi Macky Sall di def nii Sonko toog di ko subir nii ngeen foog na yéen Sonko mu ngi subir mais Macky Sall sacrifice yi muy def nii kan moo ko koy def loo kan moo ko won baatin bii mais Macky Sall yow ci yaayam ci yaay yi gënoon baax Sénégal la bokk maire bi daaw ko tamit daawul sax diw yaramam du ñëppay jur président Fall koo xam ne pour nga nekk ko fak say bàkkaar ak say ayib ak say bàkkaar tolloo pour nga mun jiite réew kon est-ce que suñu xalif yi mën nañ jiite réew moment bii neex naqari 17 millions des sénégalais yëpp dëmm bii di ñu lekk di naan suñu deret mooy suñu interlocuteur suñu diggante ak suñu borom pas suñu xalif généraux mu ñuy neex mu ñuy naqari que ça nous plaise ou non dëmm bii di naan suñuy deret di ñu rey ci tali bi dem ba Inde Mansour Faye ñëw mënul démissionner il ne va jamais démissionner ndax moom moo def sacrifice yi te attends ñu ngi dem Sédhiou des na parce que bataille psychologique lañ nekk ak bataille mystique dëmm bii di naan suñu deret bañul kenn seytaane moo koy defloo seytaane mooy nekk ci biir lii yëpp parce que mën na bu dee yi commencé bëri xoola damay sang néew moo tax ma xam li nekk ci nit damay sang néew depuis bi ma nekkee xale damay sang néew terew ma def dara terew ma ndékki terew ma def dara ku lab géej maa lay jëli ji terew ma def dara fu ne laay fanaan parce que dama am dépassement bi ñu tëggan lépp point moo tax tey bu ñu bëggee toll fii Sénégal ñëpp bëgg reyante boo leen xamoon ne réew mi moment bi xoolal mu ngi ci safara Sénégal mu ngi bëx genre volcan la service de renseignement yëpp avertir nañ Macky Sall ne ko lu ndaw dëkk bi boy heureusement que moor yi actuellement ñu ngi ko topp comme ku puub si géej moom lañ ko def Macky réfléchis nguur jarul yenn yi te à 72 morts rien que cette année ren lañ koy calculer de 2021 2023 ren lañ koy calculer mu ngi 72 morts 72 mooy chiffre 9 bi accident yi ñaari Sonko ñëw dikk ak Macky Sall ci 333 millions muy 9 tam ils sont dans la guerre des chiffres c'est dommage que vous ne comprenez absolument rien les gars ils sont dans la guerre des chiffres ils sont dans la guerre du haut lii lañ naan la guerre des hauts maanaam la guerre des sommets lañ nekk nii parce que chiffres yi dafa matandoo 333 bi moo njëkk a mat nag man gars yi borom xam-xam yi bëri du ñëwaat ci télé bi wax de Sonko njëkk matle de man affaire bi Sonko moo njëkk matle Sonko démb la matle Macky matle tey Sonko démb la matle Macky matle tey kon 2024 métti Sonko s'il s'impose moom mooy jàll bu ko population bi imposé Sonko va passer waaw tey moom képp kuy calculer baatin tey boo xëyee waat tey nii seetaanal suba ñoom ñëpp billahi buñ dul ay naafiq seen discours day changé affaire bi grave de li ñuy wax ni mënu leen ko xam dafa jege seen pays de trop mais Sonko jiitu na ci chiffre te xoolal ay heure la jiitoo ay 20 heures lañ ne 333 millions accident bi am 6 heures du matin
gars yi li ngeen wax ni xamu leen ko de ay heure rawanteew ñu sax 24 heures kon entre Macky Sonko ren ni day metti gis nga li ñu ñàkk rawante ni pour ça waay sacrifier ko leneen la dafay yomb comme ndox mun na jàll ko mun na bañ jàll mais ci baatin Sonko li mu jiitoo bëreegul carrément déedéet ba tey waa ji mën na ko koj bëreegul de Sonko ji yegg na mais Macky yeggagul lim leen di wax ni dafa baatine de trop déglu leen ko bu baax ngeen toog analyser ko parce que yenn yi du ma ci dugg chiffre yëpp a ngi ni calcul yeeg yëpp mais du ma ci dugg parce que internet la ñuy waxee ñëppay seetaan am na ñoo xam ne dañuy copier dem toog ci télé bi di wax say wax te xamuñu ci dara ngeen baal ma de gars yi ngeen partager vidéo pour booy déglu ko mën a comprendre je suis derrière vous après nag ma ñëwaat samay vidéo normal jaajëf sama gars yi vive l'Afrique